présent di am contentement bu baax a baax di leen jaajëfal di am mbégte gis nañ commentaire yi gis nañ encouragement yeeg yëpp gis nañ ko waaw pour bëgg ngeen bëgg rek bëgg tamit di wax suñu xalaat rek des fois nit day jum buñ jumee tamit ngeen jégal ñu ko rek tey taxaw seetlu bi rek mooy comme liñ ko di bu defee ci yeneen rek mooy loi amnistie bi mooy taxaw seetlu bi mais lu ci ëpp solo rek mooy comme ni ñu ko waxee rek bu fekkee ñooñu dañoo jël xaalisu askan bi ba pare mais buñ ko fayee pare moom ngeen altuwaat ni leen seetal li da ngeen gaa jël ay milliards lu war ni tëj ko ba mu neex la ba mu yàgg rek ngeen ne da nga koy amnistie bu boobaa tamit da ngay encouragé ñeneen ñi de waaw tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci nguur gi tamit sàccoon suñu xaalis ay Bougazelli ay yooyu yëpp dañuy génnee au passeport rek lépp dañ ci taxaw doomu ministre Mariama Sarr bi ñëpp xam nañu lu mujj fenn liberté provisoire la koy jaaral rek génnewaale ko lu mujj fenn parce que yaayam mi ngi ci nguur gi ku ba am ndey la ka coolu lu bëri ka mu ray kay mooy ñàkk ak ay mboqam waaw di am contentement waaw beneen bis topp muy oto mbalit oto yi Sonko yi li ci wax rek mooy oto mbalit moom vert blanc la quoi oto mbalit yi ñu gis fii yëpp vert blanc lañu gis ñu koy peinture waaw mooy couleur UCG bu fekkee Sonko da cee jublu couleur kii Pastef boobaa moom mi ngi def mi ngi woote na lu mu yow waaw waaye nag bu fekkee nag couleur UCG comme oto mbalit yi vert blanc yi ni leen ko def kooku moom mooy yoon sax ndax couleur oto mbalit dañoo am seen couleur bopp ne ko seen taxaw seetlu am contentement bu baax jërë ngeen jëf